waaw boy. ça va. naa ça va bien. ay no. ça va. yow moom ànd nga ak activité ah. waaw dañ dem laajte fii Pàcc Yoro Sow xamuloo ko. Pàcc Yoro Sow. waaw. Pàcc Yoro Sow. mooy ab pël un certain pël là dafa njool te. mooy waaju njool ji te ma yett. voilà fan mooy Pàcc. sama xaritu nijaay la. waaw mën nga ñu faa yóbbu. xam naa ko kay. mën nga ñu faa yóbbu. waaw. ah ñu dem. ok. yow moom kër yi nga boy. salaamaaleykum. waaleykum salaam. voilà Pàcc baa ngi wala. mu ngi nii kii mooy Yoro Sow. ah. sama xaritu nijaay la mu ngi nii toog. ah c'est vrai. Badou Ndambare. Arikala Badou Ndambare. ça va bien. yow man bisimilah toog leen. man de ba foo newoon yow. ah. man dafa toog. sant yàlla alhamdulilah. commencé al. barikala. tey ko bu baax jëlal papier bi foofu. bisimilah. mu gaaw. bisimilah moom. mbokk yi fan. mbokk yi Eaux et Forêts. ah. ñooy wax Eaux et Forêts. Eaux et Forêts. waaw. Eaux et Forêts garda àll yi. ah waaw ni ngeen def ak tool. alhamdulilah. barikala. yow yaay responsable. waaw man maa nekk mag bi fii ñun yëpp ay responsable la Mbaye responsable la Mamadou responsable la ak tuubkat yi yëpp ay responsable la. kan moo jiite Pàcc bi. waaw Sow yow yaay responsable dara kuy chef yow yaay chef di. ñun ñaar yëpp ñoo ko jiite. déedéet Sow yaay sama chef yow yaay chef bi kay benn chef a am te yow la. yow yaa jiite Pàcc bi. waaw. waaw ana permis bant yeeg licence yi. licence bant yi. waaw. bant yi man fekk ma si licence de man dama ñëw fekk caterpillar yi dagga bant yi rek après man gis caterpillar yi bi ko caterpillar yi daggee foofu après ñun ñu dagga ko ñun tamit ñu ñëw jël ko comme dañuy wax day jaar foofu autoroute Sénégal bi moo tax. bant filao yi ñuy dagg ci filao yi ñu ngay gis ñu di ko jël dañoo am seen autorisation moom lañ lay laaj ndax am nga permis wala amoo permis beeg licence. bant yi Mamadou yow yaa ko daggi woon te du kii moo ko dagg ak Mbaye yéen a jëloon saret ay guddi dem jël ko. sa wuyu ma déedéet wuyu ma yow yaa ne àll bi ci boppam sa maam moo ko donn. yaa man maa leen wax di man maa moo foore. Sow nag bu yaa ngi may bëgg a jaaxal yow nga ne sa maam moo ko donn sa ñoom papa di ko roose. jógal ñu xoolal ñoo jógal ñu dem. jógal ñu dem. nan dem brigade lépp waxtaan la rek waxtaan bi. waxtaan la rek. jógal ñu dem parce qu'on n'a pas de temps à perdre nañ dem. Mamadou ñu ngi may yóbbu de. Mbaye waaye yéen sama xoolal sëñ bi xoolal intervention bi fii bu fekkee da nga bëgg intervention nga jóg ñu dem. déedéet bàyyi baax. ñu ngi may yóbbu de di ngeen wax. non nañ dem wuy ma sëñ bi ku baax. yow da ngay jël. déedéet jëluma. ah jëluma. boo jëlul toogaloo ma takkal la ay xam léegi. yow dem wuy leen ma man maay chef bi léegi. wuy leen ma yéen. yow man maay chef bi léegi. jógal ko tegal ko rek. dem kay dem rafetoon na. jógal ma naan maay chef kañ nga fi doon chef. acca yoo xam ne bu Sow retourné dina wax ak yow. kaay leen ñu waxtaan taxawal. jox ñu permis bi jox ñu waaw dañuy waxtaan. permis bi dañuy waxtaan man dama leen di wax. affaire yi rien à négocier. waaw wuy ma xam naa loolu waaye gis nga si weeru koor man fi ngeen may gis ni waaw wër na Rasulullah bu ngeen ma yóbbu. sama ñaari njaboot yi du ñu lekk ndax man fii laay jëlee lu ma leen jox lu ñu lekk. ah kon di nga dem beneen de bi si des si barke jëndal weeru permis bi koor wala di nga dem. si barke weeru koor bi laa leen ñaan. yaa ngi dégg ngeen baal ma fi sabile laay wala ci barke Rasulullah ngeen baal ma dootuma dàngaat ban. li ko doon mag la mais bu fekkoon ne ñeneen ñañ fa fekk la yenn nañ leen yóbbu. waaw mais mag dañ koy suturaal. man c'est la bi mooy la première fois et la dernière fois ñu fii ñëw. ñeneen des foofu day yomb ci ñoom ah. parce que ñii tout le temps ñu ngi ci filao yi. waaye yow it bu déglu lu ko waxal ak Fore waxal ak Fore mu dem waxal ak Fore wax ko man. ñeneen ñi fa nekk ñoo tax. déedéet mu jox leen un bon exemple. déedéet man bu ma yëgee naa leen wax. de toute façon dinaa ko bindal attestation. waaw avertissement. waaw su ma la bindalee avertissement. bu ëllëgee yoonu filao yi boo fay demati na la fekk nga ànd ak sa permis. wa ilaa su bis boo fi dellusiwaatee fekk fi ay bant filao di nga jàll brigade. waaw léegi yéen tamit yéen yaar man dama leen di ñaan ndax njëkk bi nga xam ni dindil ngeen ma ko ak teraanga bi nga xam ni dindil ngeen ma ko ñu dem ci pakka bi rek man tam ma am benn teraanga boo xam ni dama leen koy defal. ah non ñun duñ jël xaalis. déedéet du xaalis barke Rasulullah du xaalis teraanga la rek. waxal ak Fore kaay leen rek. kaay leen rek. jërëjëf. waay gis nga de. ñëw leen wallaay toog leen. yàlla moom toog leen. nii waxtaan la. man kay nee naa boo leen waxtaanee jubóo. boo leen di waxtaan yàlla man xaw ma woon nii
loolu kii waaye lii dootuma dal man maa leen wax dool Mamadou ndaa dama jëndal ma fi benn potu café Kango ak benn ñaari mbuusu misiwel ak kii café Kango gaawal dem jëndal ma gaawal café Kango ak misiwel barki Rasul laay dootuma dagga bant te mayu leen ma kayit bii kayit dootuma ko def dégg naa sax dagga bant yi tax na boo léegi moo tax ndox yi mënul am taw yi mënatul am léegi ndax ndox yi bant yi mooy indi ndox yi voilà lii nag comme weeru koor la ñu nekk lii man maa la jox kan mooy o yow yaa nekk o kii mooy forêt waaw o yow maa la jox boobu forêt kii nag maa la ko jox lii nag bu ngeen yëggee ngeen séddoo ko café Kango bi voilà mi ngi nii kii misi wel la meew bu nekk la jërëjëf mais nag bu mu la dalee de beneen dootuma dal jërëjëf de façon jërëjëf ok na ngeen def ni moom ngeen wuti kayit jërëjëf Mamadou wax naa la sànq bàyyi bul kii gis nga Mamadou loo bëgg nag déedéet saw bàyyi jàmbur saw déedéet bàyyi leen jàmbur